ndénkaan lii Cheikhul Khadim mi ngi ko jëme ci jullit ñépp mu wax ne ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne maa ngi leen di digal ñett yi di leen tere benn bi. maa ngi leen di digal ngeen di sàkku xam-xam, maa ngi leen di digal ngeen di taqoo ki teggin, maa ngi leen di digal ngeen di sax ci jëf ju baax. li ma leen di tere nag muy am po. li tax ma leen di digal xam-xam mooy da dina xam-xam day wommat nit jëmee ko ci lu koy bégal, ni nga xamee ni ak réer day wommat nit jëmee ko ci lu koy lor. li tax ma leen di digali teggin da dina ñàkki teggin day wommat nit jëmee ko ci ak sori yàlla suñ boroom moom mu nga xam ne mooy boroom xéewaleeg may yi. li tax ma leen di digal jëf ju baax mooy da dina jëfub safaan daa bokk ci liy wommat nit jëmee ko ci naqar ak tiis. li tax ma leen di terem po mooy da dina fa mu bari day xañe aw yiw. ndénkaan lii ma leen dénk na ngeen ci góorgóorlu bu baax fépp fu ngeen mën a ne.